dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ku yar saw kuy ba mu màgg yow lay njëkk a mbëkk Le Témoin nii la xëyee ne Macky Sall moo taxawal pôle judiciaire financier waaye pôle judiciaire financier booba yéene kaay baa nga naan ci kaw Macky Sall la jëm ndax journal bi ne l'étau se resserre autour de l'ancien chef de l'État mbir yaa ngay gën a teeg ngir Macky Sall gannaaw ba ñu taxawalee commission d'instruction bu haute cour de justice journal bi ne loola ku mayiwul bu sottee du neex ci njiitu réew ma woon source ay yokku xar mi karaw ñeel Macky Sall yëgal ñu ne démb assemblée nationale adopté na ca commission projet de loi bi soxal dimbale ñi ñu tëj waaye itam weccoonte ñi ñu tëj diggante Sénégal ak Maroc journal bi ne altine bii di ñëw nag la ñuy adopté boobale projet de loi boo xam ne bu sottee yéeni kaay bi ne jàpp nañu ne Macky Sall mën nañu koo àttee fii lëkkaloo googa dox diggante Sénégal ak Maroc tax ñu mën koo teg loxo indi ko ci réew mi Moustapha Ndiek Sare mi ne woon Macky Sall dara mënta tee ñu topp ko ja Vox Populi ma ngay leeral ne yooyale kàddu engagé wul gouvernement bi mu yor kàddoom engagé wul it partem di Pastef maanaam Moustapha Sare nee na la mu wax ci Macky Sall jàpp gi ñu ko mën a jàpp yépp xalaatu boppam la Moustapha Ndiek Sare mooma la du fekk ci xët gu njëkku laas booba lépp yéene kaay di wax ci ni mu yoree kàddu gouvernement bi ak li mu bokk ci Pastef ak taxawaay ba mu fa am ak njeexital yi muy am yéene kaay bi ne Sare bruit la parole moom ministre bi booba lépp journal di dellu si ci kàddu yu bari yu mu fi yëkkati te mu jur tey jeexi jaaxal l'observateur moom ma nga ca ministre yi Macky Sall yowoon ne ñu bari ca ñoom bu ñu mayul tey danañu dugg ci guutab justice boo xam ne duñ ca mën a génn yéene kaay bi dikk ci haute cour de justice bi ñu taxawal dellu si itam ci atteb Idrissa Seck atum 2005 ci kanamu haute cour de justice booba yeggee ñu it ay xibaar ci tey nuy tuumalaate maanaam mise en accusation bi yéenekaay bi noppi ca loola wax ci tuxu pôle judiciaire financier ne képp ku ñu tuumaalati tey ci kanamu parquet judiciaire financier doo dem ca bërëb ya nga xam ne fa la kër yi nekkoon sabab ba booba lépp journal a nga koy faram fàcce waxtu woowa Les Échos ñu yëgal ne teg nañu jéego bu bees ci mbiram di jabat si journal bi yëgalee ñu noona nit démb ñaari jege ñaaleem déglu nañu leen ca section de recherche enquête ba journal bi ne mi ngi soxal personnalité bi di jabat si maanaam takk der yi danoo bëgg a xam dëgg kana doonoon di jabat si naka la doon xalaate naka la doon jëfe ak yeneen yu leen mën a dimbale ci enquête ba waxtu woowa libération naan ñu DSC enquête na ba wër ndombo mafia bu rëy bu newoon ca faculté des lettres bu université bu Ndakaaru yéenekaay bi ne ay étudiants lañu doon laaj xaalis mbaa ñenn ñu leen di laaj seen bopp ngir yokkal leen seeni note journal bi ne dee fay ab contractuel faculté lettres booba ñu dénkoon ko wàllu saisie maanaam moo doon bind ak a dugal note yi étudiant licence 1 2 ak 3 di am ci base de données bu université bu Ndakaaru moom la ñu njort ne moo newoon ca bopp réseau booba yéenekaay bi ne fi mu ne nag daa daw moom dee fay mooma yéenekaay bi ne li ko feeñal mooy ñàkk déggoo gu doxoon digganteem ak benn étudiant ci koppar yi mu ko war a fay kooka dem boole ko doyen faculté ba nuppi déposé ab plainte njeextalu atum 2024 journal bi ne enquête bi nag fi mu toll nii wane na ne fukki étudiant juróom-ñett ay góor ak jigéen jariñoo nañu ci furut booba nguur gu bees gi moom ñim nar a amal njariñ critique naan daa mel ni mooy seeni farandoo di patriote yi yéenekaay bi ne ndax bërëbu liggéeyukaay yu bari ña nga fay dàkki sénégalais di fa dugali patriote tribune ne luy tolloog ñetti junniy liggéeykat kay la nguuru Bassirou Diomaye Faye gi dàq ca bërëb ya ñu ne woon Les Échos ne moo taxit ñooña ñu dàq dañoo mujjee sampub kuréel tuddee ko rassemblement des travailleurs licenciés ñooña ne xayma nañu ñetti junniy nit yoo xam ne dàq nañu leen ci seeni bërëbu liggéeyukaay ba nguur gu bees gi toogeek léegi Karim Xurum Xax ca booba lépp yéenekaay naan man li may laaj mooy ci ban Sénégal la ñu ne ca Vox Populi booba lépp kuréel ne li leen gën a naqari ci mbir mi nag mooy licenciement booba dañ koo teg ci raison économique maanaam ne koom-koom bee ko àttanatu enquête ne waaye lay dëgg ten koy ragal mooy seeni ñooñ lañ fa bëgg a dugal waral journal bi ne la crainte du grand remplacement ay remplacement yu bari it Vox Populi naan ñu am na ca direction générale des douanes yéenekaay bi ne njiit lu bees li kay chamboulement dëgg la def ci direction yu bari journal bi ne juróom-benn fukk ak juróom-ñeent mutation wàññi nañ ko diggante doof drave déd ak yeneeni direction waxtu owal fu quotidien naan direction ak entreprise yu bari koor gi dana tax liggéey bi du fa demee noona yéenekaay bi ne diggante coppite yi ñeel waxtu liggéey waaye itam productivité bi wàññeeku koom-koom bi dana gën a taxaw Souleymane Keita économiste dëggal ko ne production bi dana wàññeeku recette fiscale yi itam dana wàcc ba yegg ci lool yéenekaay bi ne industrie yeeg BTP yi nag la loola gën a laal gox yi paludisme di si biru gën a laal la Soleil ci la xëy ne Kolda Kédougou Tamba Diourbel ak Kaolack la yor bi mel ni ku naan caxat-caxatee gi ñu nekkee ci suufu réew mi vallée du Sénégal la gën a laal journal booba jox ca kàddu docteur Mbaye Cissé muy andi leeral di wax liy dëgg ci juróom-ñetti junniy hectares yi ñu jox Tahirou Sarr ñaar fukki junniy juróom-benn hectares yi ñu jox compagnie sucrière sénégalaise ak ñaar fukki junniy hectares yi ñu daggal Franck Timis Tahirou Sarr mooma tribune naan gannaaw ba nu ko yóbboo kaso
moom ak Farba Ngom war nañoo lijjanti nag ñen ñooy seeni complice ndax yéenekaay bi ne loola ñu leen di toppee yépp mënuñu ko woon def sudul dañ caa am ndimbalu administration financière ak budget. journal bi ne li ñu war a lijjanti dëgg kon mooy ñan ñoo leen fay booba lépp koppar ñu jàpp ne waruñu ko woon jot. ordonnateur ak comptable décaissement booba journal bi ne ndax danañu leen topp laaj la wu sampe fii ak ñuy am tontu li yéenekaay boobaa nga nu yëgal ne it procureur ubbilu nab information judiciaire ci Assane Diouf diffusion de fausses nouvelles ak offense à une autorité assimilée au président de la république lanu koy toppee. Madiambal Diagne mi Souleymane Téli ko doon toppee diffamation lii quotidien ne cour d'appel dëggal na daan ba nu ko daanoon 3 weeri kaso yu mu war a tëdd genn wàllu million bu nu ko alamaan ak ndàmpaayub 5 million bi mu war a jox Souleymane Téliko mooma yéenekaay bi fàttali ni Madiambal daa tuumaaloon Souleymane Téliko ne dañu ko jox indemnité yu mu warta am ci mbiram Hissène Habré miñ doon àtte ci kanamu chambre africaine ya loi d'amnistie beeg li ci Pastef dige woon te mooy li fi xewoon yépp danañu ko àtte source a jox na ca kàddu Pape Amadou Fall journaliste analyste politique mu ne lii xew tey sore na lool ak li Ousmane Sonko dige woon Walf Quotidien dafa taxaw seetlu ci li fi Pastef dige woon jamonoy campagne bi muy promesse de campagne yéenekaay bi ne loola yépp nag tey réel politique a tax ma ngay ralentir maanaam ci daagu gu rëy lañu ne. ca direct news moom ministre Serigne Gueye Diop fa ne di dalal xelu askan wi ci njëgu dund geeg yokkute giñ ci doon ragal ak manqué gi ci weeru koor gi mu ne loola yépp dara du ci am ndax marché bi moom maîtriser nañu ko. journal booba it xabaar ñu ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké jébbal na xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké 1 milliard bu teg téeméeri million ak fukk ak ñaar yéenekaay bi ne loolaa nga jëm ci liggéeyub jumaay Tuubaa ji libération ne 1 milliard bu teg téeméeri million ak ñaar la Serigne Cheikh Saliou Mbacké teg ci loxol xalif général des mourides l'évidence moom naan ñu autoroute à péage bi jur na ci atum 2024 ñeen fukki milliards ak ñett yu teg juróomi téeméeri million journal ba ne waaye état bu Sénégal ak askan wu Sénégal ñoom gisuñu seen bopp ca loola ndax ñoo ca gën a ñàkk immigration clandestine bi waxtu woowa Nouakchott nga naan moo ca gën a sonn te mën a tut nag ndax tàyyi na damm na deena yéenekaay bi ne ay Guinéen ay Malien ak i Ivoirien ñoom ñépp ca wetu ay Sénégalais ña nga leen di dàqee ca mooma lépp réew nanu fay bàbbeekoo nag yéenekaay bi ne moo tax Mauritanie sax fi mu ne yokku na kaaraange gi ciy frontière am ca yooyele frontière la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.